ak àdduna bi yëpp donc di dellu si waat comme nu mu ko may mën a waxee si suñu jaar-jaar péripéties yi ñu jot a jaar pour mën a déposer le dossier de candidature de Ousmane Sonko au Conseil constitutionnel yaakaar naa ne lu ci ëpp yéen journalistes yi xam ngeen ko suivre ngeen ko parce que jël ngeen ñu plusieurs fois en direct donc di confirmer rek yaakaar naa ne xibaar boobu déjà jot ngeen ko que ni Ousmane Sonko comme yeneen candidats yi déposé na dossier am au niveau du Conseil constitutionnel donc avec pièces yëpp yu ko war naa ci dellu si waat pour gën ko leeral donc effectivement ñu koy tàmbalee depuis le 29 septembre le 29 septembre mooy ba ñu jour bu ñu commencé joxe fiche parrainage donc ñu présenté wu comme candidat à la candidature yëpp ak seen mandataire moi en tant que mandataire Ousmane Sonko au niveau de la DGE pour retirer fiche de parrainage donc xam ngeen lu ñu tontu ñu bañal ñu ko nañu Ousmane Sonko nekkul ci liste électorale donc mënuñu ko jox fiche de parrainage te loo xam ne suñuy fàttaliku nanguloon nañ ko président Khalifa Sall nanguloon nañ ko président Karim Wade en 2019 mais en 2023 ñu bañal ko Ousmane Sonko et ñoom tamit arrêté ministère de l'intérieur ba nga xam ne moom mooy fixer modèle collecte fiche de parrainage yi nga xam ne génn na depuis le 27 septembre moom waxoon na ni le fait que ñu jox la fiche de parrainage neewul ni yow dañ la reconnaître statut candidat à la candidature donc loolu rek waroon na jeexal yaakaar naa ni mbir mi foofu le 29 septembre ñu jox ñu suñu fiche de parrainage comme tous les candidats à la candidature parce que le fait de le remettre fiche de parrainage joxu la benn statut joxu la benn faveur donc mais ñoom dafa bokkoon seen stratégie pour tere ñu déposer suñu dossier au niveau du Conseil constitutionnel donc ay lu ñuy woowee ci tubaab ay manœuvres dilatoires buñ ci jógee lundi 2 octobre nañu déposer suñu requête parce que buñ ñu bañee jox fiche de parrainage dañu dem saisir Cour suprême ci benn référé liberté saisir également tribunal d'instance bu Ziguinchor nga xam ne Ousmane Sonko ci liste boobu la bindu pour mu annuler radiation boobu nga xam ne moom nañu jëloon ci ay tappale ak ay caaxaan ñu ne au mois de juillet nañ ko jël ministre de la justice transmettre ko ministre de l'intérieur à l'époque pour radier Ousmane Sonko ci liste électorale yi tey ñu bañ ko notifier te loolu yëpp moo ngi laloon ci Ousmane Sonko du mën a exercer ses voies de recours mais malgré tout le lundi 2 octobre exercer nañu suñuy voies de recours 6 octobre yaakaar naa ni suivre ngeen ko Cour suprême génnee référé ne malgré que xam na ni liberté de candidature droit fondamental la mais jàppul ni DGE lu mu ñu bañ a jox fiche de parrainage dafa violer une liberté fondamentale en l'occurrence bu Ousmane Sonko malgré que gis nañ ni avocate générale Marème Diop Gueye dafoon réquisitoire en faveur de Ousmane Sonko jàpp ni pour moom dañoo violer droit fondamental u Ousmane Sonko te Cour suprême dafa waroon arrêter violation boobu mooy maanaam DGE joxe fiche de parrainage ensuite 12 octobre boobu yaakaar naa ni mooy ordonnance su juge Sabassy Faye bu mu jël Ziguinchor du mu ci dellu si waat ñu am fa ndam bu rëy yaakaar naa ni ñoom Maïmouna Bousso buñ damoon nañ fa représenté fa leader yi ñoom Dambo janteeg ñoo ñëpp ñëw nañ ci vraiment dans les détails et gis nañu tentative d'intimidation yeeg xoqatal ñuy def ci juge bi ba mujj kuréelu magistrat yi sax union des magistrats dafa génnee communiqué di ŋàññ taxawaayu ak vraiment agence judiciaire de l'État nu mu taxawee ci dossier boobu di manquer de respect aux juges et à la justice décision boobu ñun ñu ko notifié le 17 octobre buñ ñu ko notifié
dès le 19 octobre maag benn huissier maître Wayne Dieng ma koy nuyu bu baax di rendre hommage aussi aux huissiers nga xam ne seen liggéey nañuy def, mais gis nañ ni malheureusement ci dossier bi dañ leen teg ay jafe-jafe yu bëri yoo xam ne gàllankoor na seen liggéey malgré que loi bi moo leen ko may, ay textes réglementaires ñoo leen ko may, ñuy ay officiers ministériels, mais dañ leen manqué de respect de manière notoire. Donc ñu présenté wu au niveau de la DGE pour signifier leen ordonnance juge Sabassy Faye te ñoom jotoon nañu notification bi. Également signifier ko direction de l'automatisation des fichiers pour ñu delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi comme ni ko Sabassy Faye waxee, mais ñu gis ni boobu nañu commencé bloqué ci bunt bi bañ ñoo dugg, bañ ñu dugg DGE, bañ ñu yegg daaf, malgré que on avait la décision de justice avec nous. tàyyiwuñu parce que jour boobu lu ñu wax ñu ne ñu tey Thiendella Fall nee na moom mënul recevoir kenn tey, loolu la ñu policiers yi wax. ñu dellu si waat le lendemain le 20 octobre ñu dellu si waat à la DGE et à la DAF boobu tam ñu tegalaat ñu beneen dispositif commissaire u Médina bi bu ñu naan Abdou Aziz Sarr ñu téye ñu fa lu yàgg pendant des heures ba pare ñëw nañu mënuñ ñoo bàyyi ñu dugg ci benn service public ba nga xam ne jour ouvrable la ay horaire d'ouverture ñu présenté wu fa ñun en tant que citoyen en tant que mandataire ma ànd ak huissier donc mais ñu bloqué ñu ci buntu bi. Donc yaakaar naa ni loolu yëpp suivre ngeen ko en direct te ñun lu ñu fa indi woon rek mooy signifier leen ordonnance juge bi nga xam ne juge Sabassy Faye notifié woon na leen ko ba pare depuis le 17 octobre ñoom nag ñu def seen liggéey réintégrer Ousmane Sonko ci fichier électoral bi. DGE jox ñu fiche de parrainage mais gis nañ ni dañoo bañ ba tëdd suuf bañ a appliquer loi bi daf lu ñuy naan du banditisme administratif. ci jour boobu même Thiendella Fall directeur général des élections génnee benn communiqué naan ni moom amagul décision définitive moo tax joxul Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am parce que état dafa fas yéene def recours te ñëpp xam nañ ni code électoral lu mu ci wax article 47 alinéa 4 mooy décision yi dañ ko war a appliquer immédiatement yaakaar naa loolu ñëpp xam nañ ko Sénégal léegi. loi organique cour suprême lu mu wax mooy ni recours pourvoi de cassation contre type décision ordonnance yooyu. Ces recours-là ne sont pas suspensifs soo demee ci article 36 ak article 74 loi organique cour suprême leeral na ko mais ñu continuer ñun dans la légalité ñu saisir kuréel bu ñuy naan commission électorale nationale autonome ñoo ngi ko saisir le 22 octobre saisir ko pour mu jox ndigal DGE jox ñu fiche de parrainage yi parce que Sénat am na rôle supervision lépp luy processus électoral te képp koo xam ne autorité la wala muy parti politique wala muy administration nga xam ne ñoo ngi yëngu ci processus électoral bi Sénat moo leen féete kaw te am na pouvoir di leen jox ay ndigal. Sénat bu mu joxee ndigalam DGE ñëpp gis nañu DGE vraiment kii bu mu taxawaay bu mu ci am DGE bañ le 31 octobre 2023 le Sénat jox injonction DGE mais DGE continuer ci refus am continuer ci tappaleem ak jaay doole te loolu yëpp tamit ñu koy wax DGE ñu ngi ci lënkaloo ak ministère de l'intérieur ministre de l'intérieur nga xam ne mooy Sidiki Kaba nga xam ne moom mooy seen kilifa parce que DGE du def dara te déggoowu sa ak kilifam. Le 2 novembre suñu collectif avocat yi saisiraat Sénat pour wax Sénat ne ko bii yoon comme DGE daf nga ko injonction mu bañ na wéyee sa ndigal léegi da ngay substituer wu maanaam lu DGE waroon def yow mën nga ko def parce que loi électorale bi may na la ko loi bu créé Sénat may na la ko loolu buñ ko defee jébbal ko Doudou Ndir le 3 novembre 2023 le président Macky Sall jël benn décret ba nga xam ne décret bi teguwul ci yoon remplacer 12 membres de la Sénat yëpp te loolu moo ngi juste après bu ñu saisiré Sénat ne ko yow lu DG waroon def jox ñu fiche de parrainage yow mën nga ko def donc Sénat jëlal say responsabilité donc ñu dàq waa Sénat yëpp le vendredi 3 novembre par décret présidentiel ba nga xam ne pratiquement respecté wul benn charte wala benn loi nga xam ne moom nañu war a jël suñuy remplacer membre Sénat yi bu si njëkk mooy tànn nañ fa ay ñoo xam ne xamee nañ leen par parloo parce que dañu yoroon ay mouvement de soutien wala mës nañu nekk ay candidats
di soutenir waa APR wala bokk ci élection te ñooñu tànn lañ ne leen en tant que membre Sénat respecté wuñu am na ñoo xam ne seen mandat jeexul woon ñu remplacer leen. également am na ay consultation yu ñu waroon def balaa ñoo remplacer membres yi respecté wuñ ko bu ñuy jël décret boobu moo taxoon ni acteurs yëpp nga xam ne ñoo ngi ci processus électoral yi parti politique yi candidats yi ak organisation de la société civile laajoon Macky Sall retiré décret boobu mais ba léegi décret boobu kenn retiré wu ko malgré tout am na benn recours en excès de pouvoir ba nga xam ne déposé nañ ko sur l'initiative de Ndiaga Sylla ñun ñëpp ñu jàpp ci pour que ñu annuler décret boobu. Ensuite si biir novembre mois de novembre 2023 boobu le 6 et le 7 novembre ñun ñu dem Sénat parce que dañu jàpp ni administration continuité la malgré que jël nañu décret remplacer leen mais jàppoon nañu en tant que équipe bu bees bi ñëwul toog équipe ba fa newoon nga xam ne Doudou Ndir mooy président ba mënoon na jël ay dogal pour satisfaire suñu demande donc dem nañu Sénat à 2 reprises le 6 et le 7 novembre mais malheureusement ñoom itam ñu jaay leen doole tegal leen fa ay policiers empêché ñu accès bi finalement buñ ñu recevoir Doudou Ndir moom lu mu wax ne mënul def dara tant que équipe bu bees bi toogul donc suñu requête au niveau de la Sénat jamono jooju foofu la yemoon ñu nekk ci procédure yi parce que ñoom benn objectif nañu am naka nañ ñuy perteloo temps ba ñu yóbbuñu mooy lu ñuy woowee forclusion maanaam délai yu dépôt yi jot du ñu am pièces yu ñu war a am du ñu mën a déposer su boobaa maanaam suñu dossier du ñu ko mën a déposer kon du ñu mën a bokk loolu moo doon seen objectif loolu moo doon seen stratégie moo tax ñu le 17 novembre avant le 17 novembre déjà en mois de 23 octobre ñoom bu décision Sabassy Faye bi génnee état bi en l'occurrence agent judiciaire de l'état defoon nañu un pourvoi en cassation pourvoi en cassation boobu ñoo ngi ko vidé le 17 novembre 2023 ñëpp gis lu fa xew cour suprême malgré que avocat général bi Ousmane Diagne dafa plaidé woon ñu rejeter pourvoi état bi parce que jàpp na ni pourvoi état bi sukkandikuwul ci dara gis nañ ni juge cour suprême yi finalement dañoo décider casser ak annuler décision président tribunal d'instance Ziguinchor muy Sabassy Faye te gis nañ ni malgré loolu tamit nuñ ko defee méngoowul ak yoon parce que juge yi juróom nañu woon bu ñuy statuer mais bu ñuy ñëw rendre décision ñeent nañu woon parce que dafa am ci juge yi kenn ku ci beñoon ne moom mënul endosser décision boobu parce que gis na ni décision boobu méngoowul ak jurisprudence cour suprême lu mu doon àtte le 30 novembre donc décision wu cour suprême boobu le 17 novembre dafa casser annuler décision wu Ziguinchor bi ba pare renvoyer ko au tribunal d'instance de Dakar mooy maanaam dañu delluwaat ci situation bu ñu nekk avant décision Ziguinchor bi donc le 30 novembre ñun ñu continuer suñuy procédure pour constituer dossier de candidature Ousmane Sonko mooy ba ñu demee caisse de dépôt et consignation déposer suñu chèque 30 millions nga xam ne mooy représenter montant caution bi bañ fa yeggee également yaakaar naa ni préciser woon nañ leen ko ñu dalal ñu vraiment avec un très bon accueil servir ñu fa café ñu waxtaan ak ñun ñu jox leen suñu chèque ñu dem vérifier chèque bi vérifier également kayit yu ñu war a vérifier en tant que mandataire ne candidat bu ñu présenté benn coalition de partis politiques légalement constituée moo ko investir loolu yëpp ñu leeral leen ko ñu soog ñu jox suñu quittance bu ñu génnee yaakaar naa ni presse baa ngi fa woon ñu def un point de presse avec journalistes yu fa nee woon en l'occurrence le directeur de la communication et du marketing de la caisse de dépôt et de consignation moo ñu accompagné woon sax bu ñuy génn mun nañu bonne chance man ba ma sama ginnaaw laa yëgee ni waa caisse de dépôt et consignation de lu ñu defoon nee nañ dellu nañ ci ba nee na yónni nañ la huissier boo xam ne retourné na la chèque bi te jamono ji mooy wax ak yéen gisuma huissier gisuma chèque donc nga xam ne loolu xaw na doy waar te man lendemain bi laa voyagé parce que dama amoon mission assemblée nationale pour COP 28 dem Dubaï du 1er au 8 décembre nekkuma fi woon donc xamuma huissier boobu fan la ma gisee ak fan la jaar mais lu leer ba leer ñun loo xam ne parce que ñoom seen déclaration dañu ne si jour bi même bu ñu joxee quittance dañu ne duñ ñu jox attestation
dès le 4 décembre ñu yebal suñu huissier maître Waynde Dieng pour mu dem interpeller le directeur général de la caisse de dépôt et de consignation moo xam ne mooy Cheikh Issa Sall xam ne ñëpp xam nañ ko APR la bokk mu interpeller ko si lu mu wax ni du joxe attestation bi jaabante na fa le 4 gisu ko muy le 5 mu delluwaat fa gisu ko le 6 mu delluwaat fa mënu kaa gis te chaque fois ay lay nañ koy kii dugg na fii jaar na fële ñëwagul dafa nekk réunion le 8 mu demaat fa la semaine du 4 au 8 dem na fa 4 fois pour interpeller Cheikh Issa Sall bu mu ko mënul gis nag xam ne kii nag refus recevoir huissier bi la mu defal ko procès verbal de constat interpellatif directeur général caisse de dépôt et consignation ne kii bëggul joxe attestation te ñoom ñoo doon ne dañu may wër pour delloo ma sama chèque ñoom ñu yónnee leen huissier ñemewuñu recevoir huissier bi ba lu ñu doon wax ñu dëggal ko huissier bi enregistré ko donc huissier bi defal leen procès verbal constat interpellatif décision Ziguinchor bi cour de suprême bu mu ko annulé da ko delloo tribunal d'instance de Ziguinchor de Dakar loolu 14 décembre 2023 yaakaar naa ni yéen ñëpp suivre ngeen ko foofu tam ñu amaat fa ndam bu rëy ordonnance président tribunal d'instance hors classe de Dakar nga xam ne honorable juge Ousmane Racine Thion annulé waat radiation Ousmane Sonko joxe waat ndigal ñu delloo waat Ousmane Sonko ci liste électorale bi yaakaar naa ni yéen ñëpp suivre ngeen décision boobu nga xam ne c'est une décision qui doit être immédiatement appliquée selon l'article 47 alinéa 4 du code électoral article 36 ak 74 loi organique portant création de la Cour suprême 18 décembre 2023 juge bi notifié ordonnance bi parti yëpp notifié ko ministre de l'intérieur notifié ko DG notifié ko DAF notifié ko ñëpp ak avocat yi mais malgré tout le 19 et le 20 décembre ñu delluwaat DG ñu delluwaat DAF delluwaat caisse de dépôt et consignation service yooyu yëpp bloqué ñu ci bunt bi bañ ñoo recevoir teg ay alkaati yu takku pour ne ñii buñ leen bàyyi ñu dugg mooy man en tant que mandataire ma ànd seeg sama avocat maître Ciré Clédor Ly ak l'huissier de justice maître Guillaume Sagna te ñun lu ñu taxawoon a jóg mooy comme nu ñu defoon ci procès bu njëkk bi décision bu njëkk bi signifier leen décision bi ba pare ne leen lu ngeen war a def maanaam yow DGE da ngaa war a joxe fiche de parrainage puisque décision am na da nga ko war a appliquer immédiatement joxel fiche de parrainage mais mënuñoo gis cendee la Fall daaf da nga war a delloo immédiatement Ousmane Sonko ci liste électorale yi moom la juge bi ndogal mënuñoo gis Fiacre Badiane le directeur de l'automatisation du fichier CDC caisse de dépôt et consignation da nga war a joxe attestation parce que kii déposé na caution en bonne et due forme ba nga jox ko quittance léegi attestation moo ci des jox ko mënuñoo gis Cheikh Issa Sall le directeur général de la caisse de dépôt et consignation ñoom ñëpp làqatu seen ginnaaw bureau teg ay alkaati ci bunt bi ne ñii bu ñu leen bàyyi ñu accéder te ñu jiite ay service public jiite ay administration ñoo xam ne askan wi nañ fi nekkal te ñemewuñu jàkkaarloog ñun wax ñu seen argument wala seen version nga xam ne nekkuñu ci yoon léegi nag ñu gis ni autorités yi notamment ministre de l'intérieur DGE DAF caisse de dépôt et consignation dañoo persister ci lu ñuy woowee banditisme administratif persister ci seen refus appliquer décision de justice yi persister également ci loo xam ne ak yelleefu donc Ousmane Sonko di ko salfaañe te teg nañu jéego yépp ak procédure yu ñu waroon teg yépp lu ñu waroon def yépp def nañ ko pour que en tout cas ci njekk ak teranga ñu exécuter wu appliquer décision de justice yi appliquer code électoral appliquer constitution bi mais dañoo bañ lànk nekk dans la rébellion administrative nekk dans du banditisme administratif nekk ci parparloo caaxaan ak tappale
teg légalité fële mel ni nekkatuñu ci état de droit soo gisee ba léegi ministre de l'intérieur ak ministre de la justice ñu jëloon ñoo xam ne ñoo créé problème bi ñëpp xam nañ ni ay toj-toj nañu def Macky Sall da leen mujj dàq kenn ki ñu yóbbu ko mu toppatoo ji ay pétrole keneen ki moom on l'a amené aux affaires étrangères parce que xam nañ ni lu ñu def ñu ñu fa teg ñu bees ba léegi déggoo ci kenn prononcé wu ci affaire bi parce que ay avocat nañu xam nañu yoon xam nañu nekkuñu ci yoon Sidiki Kaba xam na ni nekkul ci yoon Maître Aïssata Tall Sall avocat la xam na ni nekkul ci yoon moo tax duñ ci wax léegi ñoom ñu ñuy saraxe nag mooy fonctionnaires yi ñu ñuy saraxe mooy administration bi ñoom Thiendella Fall ñoom Fiacre Badiane alors que ñooñu ay exécutants nañu mais ñoom ñooy commanditaires yi ak Macky Sall ak candidat am Amadou Ba nga xam ne mooy premier ministre moo jiite gouvernement bi donc situation bi nii la demee te ñëpp gis nañ ni ñoom lu ñu benn mbir rek moo leen ci taxoon a jóg mooy tardeel ñu ba ñu bañ a déposer suñu dossier de candidature au niveau du conseil constitutionnel au lieu que ñu am interlocuteur administration ay policiers nañ ñu tegal ne policiers yi jox leen ay instructions yoo xam ne ministre de l'intérieur lay jóge directement administration bu ñu dem bu leen bàyyi ñu dugg muy mandataire bi Ayib Daffé muy huissier muy avocat yi malgré que ñun ñëpp on a des cartes professionnelles man en tant que député huissier bi en tant que officier ministériel avocat bi également yoo xam ne dafa war a accéder à tous les services publics mais malheureusement pour ñoom lu ñu doon viser comme objectif mooy maanaam bañ ñu déposer loolu mujjiwul antu parce que suñu dossier déposé nañ ko en bonne et due forme au conseil constitutionnel te mun naa leen yëgal ni Ousmane Sonko déposé na son dossier en bonne et due forme au conseil constitutionnel te mun naa leen yëgal ni Ousmane Sonko sax moo njëkk a déposé Ousmane Sonko moo njëkk a déposé au conseil constitutionnel moo njëkk a déposé donc récépissé de dépôt baa ngi nii récépissé de dépôt de déclaration de candidature yaakaar naa ni leer na ensuite convocation suñu convocation pour tirage au sort le 28 décembre mu ngi nii donc je pense que loolu leer na nañ parce que pièce yëpp yoo xam ne parce que dossier bi déclaration de candidature la déclaration de candidature yoo xam ne article L57 article L121 L122 du code électoral ñooy wax pièces yu ko accompagner 9 pièces yu ko accompagner yëpp motal nañ ko déposer ko ànd seeg suñu parrainage suñuy également attestation yoo xam ne war nañ ci ànd ak preuve yëpp yoo xam ne depuis le 29 septembre 2023 nga xam ne huissier constaté na ko mooy wane ni ñun lu ñu waroon daf yëpp pour jot ci yenn pièces yi daf nañ ko mais dafa am ñoo xam ne ñoo nekk dans du banditisme administratif ay hauts fonctionnaires ñoo xam ne administration nañ leen jox mais ñu yaakaar ni seen moomeel la ñu def lu leen neex te yaakaar naa ni loolu conseil constitutionnel ci jurisprudence am en 98 am na jurisprudence bu ñu naan Insa Sangaré leeral na ko nee na am na loo xam ne responsabilité administration ci ak yelleefu citoyen moom mu def lépp loo xam ne waru garam la pour jot si su ko xasee ba def ba prouver ko kenn mënu ko reprocher loo xam ne moom mooy banditisme administration wala carence administration leeral na ko également ci décision yu bëri yoo xam ne ñun en tant que groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ñoo ngi koy déposé au niveau du conseil constitutionnel bu si mujj mooy le 14 décembre 2023 décision ba nga xam ne dañ ko recours ba xam ne dañ ko déposé woon contre la loi de finances mu wax ban valeur la jox constat wu huissier yi pour mun a prouver loo xam ne administration moo ko waroon def te dafu ko donc carence lay doon wala défaut de l'administration donc wala déni de droit de l'administration donc am na loo xam ne kenn mënuñ ko reprocher citoyen donc loolu daal en tout cas laa bëggoon tënk ci wolof leeral ko sénégalais yi wax ni léegi lu ci des mooy conseil constitutionnel dire le droit ci dossier de candidature Ousmane Sonko ak yeneen dossier de candidature yi parce que dafa am ñoo xam ne mooy ministère de l'intérieur à travers ses services DG ak DAF
mooy la caisse de dépôt et de consignation ñoo xam ne ñoom dafa mel ni dañoo jël usurper les prérogatives du conseil constitutionnel ne ñoom dañu bëgg a def seen bopp juge de la recevabilité des candidatures te DGE loolu du rôle am DAF loolu du rôle am ministère de l'intérieur loolu du rôle am caisse de dépôt et consignation loolu du seen rôle ñoom dañ leen jox juste délégation de pouvoir code électoral moo leen ko jox c'est foofu nañu waroon yem bañ a jalgati code électoral bi pour en tout cas de la politique politicienne parce que lenn rek nañu ragal mooy Ousmane Sonko bokk te xam nañu si Ousmane Sonko su bokkee à midi seen candidat Amadou Ba mbir bi fa lay yem deuxième tour sax du fa yegg premier tour lay jeex donc loolu daal nañu bëggoon leeral sénégalais yi di gërëm ñëpp di sant ñëpp donc merci. Merci beaucoup Ayib. Donc on va enchaîner avec le résumé. Waaw, comme c'est extrêmement important Ayib bu ñu mënee defal un résumé en français. Voilà donc merci Maïmouna donc très rapidement je vais résumer.